ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara baak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ak Caatu Daawda Fall Coly Faye numéro 2 mi ngi dox ci kawam Coly Faye numéro 2 sànni na ko benn coup Caatu Daawda Fall Coly Faye jàppante nañu Coly Faye mi ngi koy door ay percule Caatu Daawda Fall jàppante bi la bëgg ndax Coly Faye dina la ko may Coly Faye kor na ko Caatu Daawda Fall ak Coly Faye numéro 2 Caatu Daawda Fall ak Coly Faye numéro 2 Caatu Daawda Fall Coly Faye numéro 2 génn nañu saaku yi dañuy génn dugaat nañu Caatu Daawda Fall ak Coly Faye laa ilaaha illallaah waa doole am na Caatu Daawda Fall jël na ay coup dafa blessé Caatu Daawda Fall wala dafa fattu Caatu Daawda Fall jëlul coup am na lu ko entraîneur bi doon wax Lamine Golo ak am solo ci moment bi bëri na combat yoo xamante ni coach si gagnant la coach si moo koy gagne laay la arbitre sifflé rek Coly dóor laay la Caatu Daawda Fall Coly Faye numéro 2 jàppante nañu Coly Faye sëkk na ci geño li am na lu mu bëgg a def sànq tànn na plaqué bi waaye plaqué bi jàllul ndax Caatu Daawda Fall dafa liggéey ndeysaan arbitre bi am na lu mu leen di wax Coly Faye numéro 2 à 100% dafa nekk ci combat bi parce que mooy xeex mooy song dafa commencé am confiance ci combat bi Caatu Daawda Fall ak Coly Faye numéro 2 Caatu Daawda Fall lan la bëgg arbitre bi arrêté na combat bi Caatu Daawda Fall sànni na benn coup waaye dalul Caatu Daawda Fall ndeysaan ak Coly Faye numéro 2 Coly Faye sa song boobu wóorul Coly Faye xeex raak Caatu Daawda Fall laa ilaaha illallaah la mu bëggoon am na ko laa ilaaha illallaah waaw da lay bàyyi nga xeex Caatu Daawda Fall da lay bàyyi nga xeex mu bëri bi Coly Faye booy xeex da ngay toog ci say tànk booy xeex sa xeex dafa war a assuré Caatu Daawda Fall day sànn xale bi moo doon Daawda Fall xale bi moo doon Balla Gaye numéro 2 mais xale bi moo doon Lac de Guiers numéro 2 xale bi moo doon champion yi nekk biir Géejawaay xale bi bàyyi leen ko xel day dem mais Caatu Daawda Fall sa xeex bi defar ko boo ko defaree doon champion ndeysaan Balla Gaye ngay jubilé ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara baak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal